émission meewu Daaru Salaam bi nga xamee moom la Serigne Moussa Thiam di taxawee ci guddik samedi bu nekk ci Lamfar rajo 101.7 daa bari solo lool moo tax man Moussa Sénégal dama koy teewlu tey sàkku ci mbokku taale bi yëpp ñu koy bàyyi xel. man Mbaye Diouf Mario nag maa ngi topp émission bi moom bii di Daaru Salaam te Serigne Moussa Thiam di ko def samedi ci guddi bu nekk na ko ñëpp teewlu ci digg man fi am fa moom ku tudd Daaru Salaam sa xel naa dem ci moom noonu la suñu tubaab joxoon dërëm ak ngërëm muy émission bi man maa bay أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي gannaaw bi ñu delloo sant yàlla suñu borom subhanahu wa taala dellu julli waat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feddaliwaat suñu jaayanteeg suñu pas-pas ak suñu wóolu ak suñu yaakaar ci Seyxuna Ahmadul Xadim tey ñaanal tey doole yeeslu ci Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Muntaka da koy doole ñaanal mu yàgg fi loolu Mbàkke Balla yàgg ko ànd ak wér te ànd ak kàttan ak tal ba yeggale naal yépp Mbàkke Balla Aysa te ànd ko mboolem dongo yi ak mboolem jullit yi ndax lislaam jee ko ñor noonu yi lañ koy ñaanalee njabootu Serigne Touba gépp ak ku yaakaar Serigne Touba rek dafa yéene sax ci ndigalal Cheikh Mouhamadul Muntaka nii Serigne Touba dafa yéene sax ci ndigalal Cheikh Mouhamadul Muntaka nii Serigne Touba ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi yàggu ànd ak wér te gunge ko ci naal yépp te làq ci ngërëmam nag moom nii Serigne Touba. noonu yi lañ koy ñaanalee
murit bu mag ba Serigne Cheikh Fall jëmb ak mboolem njabootu maam Cheikh gépp rek sama borom dolli leen wér ak kàttan te jàmmal leen ba ñu yeggale naan yépp yi ñu bëgg a liggéeyal Serigne Touba ci nga xam ne tey ku jariñu ci yoon wi rek war nga koo sante maam Cheikh moo ñu niital xàllal ñu won ñu yoon wi di ziar kullu kuy auditeur u Lamp Fall FM 101.5 nekk ci biir réew mi mbaa bitim réew mbaa ngay auditrice rawatina kuréelu soppe yi kuréelu auditeur yi taximaanu Serigne Touba yi nag fàtteesu leen ak mboolem kullu ku yaakaar Serigne Touba tey wéttali ko Lamp Fall FM seen émission meewu Daaru Salaam incha allah delsi doon jéggulu rek mbokk taaliba yëpp rek di ziar suñ ko tegee ci loxol Baye Fallou Gaye borom xaar yàlla borom sëñ bi te wax ju wér la ju làmboo déggin bu yaatu sëñ bi rek kay sëñ bi suñ ko tegee ci loxoom rek mu jotali ñu ko mboolem kullu ku di taalibe ak kulli kuy soppe mbaa mu jaar ci loxol suñ yaayaa daba Fall Njaga Yaaram ak yaa awa yaa joor yaa nday juuf suñ ko tegee ci loxol soxna ndaw soxna Marème Gueye soxna Marème Gueye ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñooy teewlu ñëpp fu ñu mën a nekk biir réew mi ak bitim réew nag Baye Mbaye Ndiaye Serigne Abdou Dieye Baye Madike Serigne Malick Dieng Pakula Mbaye wallaay jigéen noonu lay mel taxawaay boobu la daan am ci lislaam taxawaay boobu lañ moom moo amoon ci yoonu murit kon nag ana ñu fas yéenee sax ci ndigalal Cheikh Mouhamadul Mountakha ci meew mi ci 88 628 05 54 ñàkk a jëfee ndigal lu muy yóbbee borom wuy féttéru lan la sa ndigal leen lan la leen dël 88 la 628 05 54 bég tey bégalee bégal sab soppe ci 88 628 05 54 ci émission meewu Daaru Salaam ziar taximaanu Sëñ Tuubaa yi ci tali bi waxtu wi tey wéttali ko Lamp Fall waa Nuuru Daara ni gépp nag suñ ko tegee ci loxol Baye Ishaq Baye Sëriñ Baye Fall ñing Baye Abdou Thiam Yoof Alaaji Góora Njaay borom Sangaay 88 628 05 54 88 628 05 54 di ziar Baye Ibra Cuun Maajoor moom Serigne Abo borom Touba yëmbal 88 628 05 54 88 628 05 54 88 628 05 54 ñu jël mbokk taalibe bi ngi nekk ci buumu jokkoo bi sa Mbàkke Balla di la ko delloo te namm la wallaay ñu fii la ëppee ndeysaan sallallahu alayhi wa sallam wallaay ñoo gën a bég Baay Góora dëgg la ndeysaan moom lañ am ndeysaan oh Baye Góora damay faral di dégg ci sama jigéen soxna Ndeye Maga mu ne ko amul lu dul benn bëñ danga koy sotti ba mu set wecc ngir foo ko siñ ñoo xam ne fonk nga bëñ ba sëñ bi lañ am
jafal ba muy leeral 88 628 05 54 salaamaaleykum yaaram maa ngi delloo siyaar yaay boy mi ngi sant waa sikar saa ngi wàññeeku nag incha allah sant sëriñ bi rek ndeysaan dëgg la amin barke sëñ Tuuba dëgg la amin barke sëñ Tuuba amin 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 ndeysaan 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 kookoy suñu yaay soxna Adja Ndeye Diouf borom Touba Ngor ñu koy yóbbante am nuyoo ci waa Ngor gépp rek 88 628 05 54 88 le 628 05 54 yaa Ndeye Diouf jëlal moom xam nañ li koy bégal ndeysaan ndeysaan soppay Baye Aline Thioune muy Serigne Saliou Mbacké mi dongay tarbiya yi di waajal bisam boobu yi nga xam ni ndaw ñëpp a ngi koy jooy 88 628 05 54 salaamaaleykum ah Serigne Saliou ah man mi ñëw ba sa kër ah déedéet ci yéen Jolof ndeysaan dëgg la maam Cerno mi ñuy jooyta noppeeguñu ci ndeysaan ah dama la ah ndeysaan ndeysaan walaay géej la géej la Mbàkke aha aha wallahi man xoolal dama la dëgg la dëgg la dëgg la Mbàkke wallahi kenn mënta doon moom kenn mënta doon moom ndeysaan ndeysaan dëgg la ndeysaan suñu goree te sax ci ndigalam moo ñuy jariñ Baye Sall dama laa namm de naka ko waajtaayu Poroxaan dëgg la tey rek laa lay mujjee laaj Serigne Fallou Gueye tey jii déedéet ndeysaan waaw dëgg wér na dama laa bëggoon a bett surprise moo tax ma ñëw fa far yàlla dogal lu ñu gisee dëgg la waaw waaw dëgg la déedéet neel sëriñ bi la ak mboolem ñi njëkkoon a ne ci moom asal duñu maasum kenn ñoo gën ku nekk ñoom loolu sëñ Bay Jaxate waxoon waaw ndeysaan Mbàkke barki sëñ Tuubaa wér na ndeysaan
sëñ gi gis ko wala gis nga foofu amul lu mën a am ci café laa ko dama wax ndeysaan yow xam bàyyi faale boo dem rek vraiment ñu kaas café rek dëgg yow kee nga rek vraiment ne dëgg yow wala yow taraxe mu di baax rek wér na dëgg mbàkke de mooy ci lépp dëgg mooy mbir mi mooy mbir mi dëgg mooy mbir mi de loolu laa wax yow fa la mbir mi dooree de wala tàmbalee ndeysaan wala boo gis ku lay tàmbali dëgg la wala loolu rek ndeysaan vraiment dëgg waar yar ci après rek amiin barke borom Tuuba vraiment rek toogal ci dëgg waar rek mu taxaa baage yàlla suñu borom yàggal waay yàlla ko rek te yàlla nañu yàlla tënk ci ndigalam amiin waay bañ koo féeteerlu jërëjëf waay yàlla nañu yàlla tënk ci ndigalam maam Père Fall waaw yow ñëpp de yàlla fi yàgg tànn wër nga xam ne fi ñu toll nii mi ngi sant moom sëñ Cheikh Jëmm waaw ndigal li ko sëñ bi jox moom laa lay wax da ciy sant maa dugal keroog gi fekk na mu dee Touba waaw damaa dugg dara mu wàcc mu def liggéey mu def liggéey mu def tàmbali yooyu yëpp di gën a maa tege ndeysaan vraiment ci ñëpp moom daa yàlla ko yàlla bàyyi wér amin barke sëñ Tuuba ngay def waay jàmm Baye Saliou baa bàgge ci kanam maa ngi dikkaat ci yow léegi baa dëgg dëgg jàmm incha allah waaw kooku di Serigne Saliou borom Hizbut Tarqiyyah Daaru Xuddoos ci daaj yu neex yi ci air yu neex yi waaye ci njàngin mu am solo mi 88 le 628 05 54 88 628 05 54 Serigne Saliou mi ñuy jooy te noppeegul moom ndeysaan Serigne Khadim Kare ñu ngi koy siyaar bu wér a wér ak waa Touba Pikine gépp Serigne Khadim Kare ca Pikine Touba Kare ndeysaan 88 le 628 05 54 88 628 05 54 di ziar mbokk yi ñuy topp ci Facebook bi en direct ndeysaan seen émission meewu Daaru Salaam taximaanu sëñ Touba yi ne ci tali bi tey wéttali ko Lamp Fall ñu fas yéene la gunge leen rek diirub li ñuy ne ci tali bi rawatina ñuy liggéey ba wàcc tëdd seeni kër di dallu bëgg sëriñ Touba tax ñuy wéttali ko Lamp Fall FM ñu fas yéene la gunge rek 88 la 628 05 54 ñàkk tënku ci ndigal lu muy yóbbee ko koy fetteerlu tënku ci ndigal lu muy jariñ ko ko def ndeysaan ndeysaan di ziar soppee Serigne Saliou Mbacke yëpp rek rawatina mboolem dongee tarbiya yi Serigne Saliou yi suñ ko joxee Baye Abdou Ndiaye rek mu jottali ñu ko mboolem dongee tarbiya yi ndeysaan rawatina ñi sopp Serigne Saliou ñëpp rek ndeysaan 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 88 le 628 05 54 88 628 05 54 mbokki taalibe yi 88 le 628 05 54 salaamaaleykum Mbacke Bal maa ngi delloo siyaar yaaram bu baax te koy ñaanal mbokki taalibe yëpp dëgg la dëgg la ndeysaan ndeysaan dëgg la dëgg la dëgg la maag yow sëñ fa waaw waaw sëñ Fallu laay nooyee de ndeysaan ndeysaan borom ndindi ak xayra ak saam aliya ci borom Touba bogo ci borom Touba Mérina kenn du moom
kenn du moom borom saam amin ñu bokk amin ñu bokk amin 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 barke sëñ Tuubaa amin barke sëñ Tuubaa ñoo gën a bëgg danaa ko joxe léegi ci kaw numéro dongo la rek incha allah bu soobee yàlla ndeysaan jërëjëf mu nga 88 la 628 05 54 numéro boobu mooy tàbbi en direct rek 88 628 05 54 murit ndigal lañ wax murit ba nga xam ni daa féeteerlu jëfe ndigal lu muy jural murit ba ko jëf asalaamaaleykum ndeysaan ku baax kooku ndeysaan ñu ngi delloo siyaar yaaram ñu ngi sant bu wér a wér a wér ndeysaan waaw fas yéene koo fay ñëpp rek waaw maa ngi sant Serigne Touba rek ndeysaan ndeysaan Serigne Moustapha Faye Tëngéej dëgg la wér na ndeysaan soxna ndaw suñu jigéen ndeysaan Adja Ndey dëgg la ndeysaan jërëjëf 88 628 05 54 88 628 05 54 Serigne Amadou Diop Bichri ca Côte d'Ivoire nee na mi ngi topp jataay bi ndeysaan bind na ko ndeysaan ñi ngi topp jataay bu wér ñoom waa Côte d'Ivoire gépp rek bëgg sëñ Tuubaa rek sëñ Tuubaa day daj jamono man la ka nii dunya wa uxra samadu ma indahu lixtaaruhu muhammadu day wër àddina yemul Sénégal rek 88 628 05 54 88 628 05 54 salaamaaleykum waaleykum salaam Baye Ahmadou ndeysaan maa la koy delloo bu wér Baye Fallou mi ngi teewlu de kon boo ko déggee nooy def ndeysaan laa ilay 88 628 05 54 ndeysaan Serigne Awdi Diop ca Espagne ndeysaan mi ngi ziar bu baax a baax sama waa ji ndeysaan ak mbokki taalibe yi mu nekkal foofu ca Espagne rek ñi ngi teewlu ñoom it bu baax a baax waa Côte d'Ivoire waa Espagne waa Ndakaaru gépp rek mbokki taalibe fu ñu mën a nekk Serigne bi la ñuy wéttalikoo ñu ngi wane ni ñoom Serigne bi rek a leen mel 88 le 628 05 54 88 628 05 54 seen émission meewu Daaru Salaam ci Lamfal FM ngeen ci ànd ak seen ndongo lii di Serigne Moussa Thiam Baye Moussa Thiam boobu ñu jégal ma ndongo li Baye Moussa Thiam kookoy soxna Jaara di royuwaay bépp jigéen ndeysaan ndeysaan di ziar Serigne Modou Faye Baye Fall ci jàmm gën Baye Sakho Mbuub Serigne ndeysaan ziar naa ñëpp ni ñëpp rek di ziar waa góor jàpp ci góor jàpp ci góor yeggale 88 628 05 yaay booy ndeysaan
ndeysaan suñ bada seen yaay ndigal laay déglu rek ndeysaan kookoy suñu yaay yaa awa seen borom daaru xam ñu koy ziar di nuyu Serigne Bada Seen moom muy wax 88 628 05 54 88 628 05 54 salaamaaleykum salaamaaleykum kooku jot te yegg si ñu koy xaar rek bu ñëwaatee ñu jël ko 88 la 628 05 54 Sam Fall ji yaay aw seen laaj dañ koy jëli tey moom bëgg a fay bor bi rek suñu kem kàttan ci kàttanu suñu borom 88 628 05 54 Baye Fall ñu ngi jëlee Baye Modou Diop Touba Yoff murit yi bëgg a doon saadi fii yëpp ay Baye Fall la ndax dañoo bëgg a roy maam Seex « 88 628 05 54 salaamaaleykum yaaram maa ngi lay ziar waaw jëlal borom bëgg sëñ Seex ndigal amin ñu bokk jërëjëf Thiam wallaay ñoo gën a bëgg amin ak bépp murit bi bëgg a doon saaleex nag ndeysaan jërëjëf Thiam jërëjëf ay ca Lamfal FM 101.5 ci Dakar 97.4 ca Touba Lamfal ñu dikk ci meew Daaru Salaam fas yéene ànd ak mbokki taalibe rek bég tey bégalante ci li ñu am te muy Serigne Touba rek Mamadou Dieng siyaar naa ko ndeysaan di siyaar waa Tali Diallo Touba Thiaroye gépp rek di siyaar waa Kër Massar Yëmbal waa Malika waa Tëngéej waa Kër Baye Fall 88 628 05 54 salaamaaleykum yaaram maa ngi delloo siyaar bu wér a wér sant Serigne Touba amiin ñu bokk ndeysaan amiin ñu bokk amiin barke Serigne Touba dëgg la ndeysaan fooy wootee Fass Mbao ndeysaan Cerno Fay maag yow ndeysaan amiin barke Sëñ Tuubaa borom daaru maam ñàkk jëfee ndigal yow loo ciy wax jëfee ndigal ak ñàkk jëfee ndigal loolu boo ci doon laa biire taalibe yi loo ciy wax ñàkk jëfee ndigal dëgg la ndeysaan jërëjëf ñoo gën a bëgg Baye Thierno ndeysaan jërëjëf mu ngo 88 628 05 54 turandoom la ñuy jooy ba léegi te noppeeguñu muy maam Thierno Ibrahima Faty borom daaru jëlal di ci ziar soxna Asta Mbacke Serigne Alima Aydara Mbacke Serigne Khadim Mbacke Kamal ziar Serigne Hamsatu Mbacke moom Serigne Zoubayru 88 628 05 54 88 628 05 54 salaamaaleykum wa aleyna wa aleyka salaam wa rahmatullahi wa barakaatu wallaay sab dongo mi ngi nii tey di tuub rek ndeysaan yaa ngi ci talibeem yaa ngi ci daara ji booy këpp mbir yi làqartiku ci bar ma ne booy këpp ci barkeb sëriñ bi rek mbir yi làqartiku maam làmp dana leeral lépp
insha allah wóor na sëriñ bi mën naa leen raw te koy tuub di ko tuub rek nag waaw. dëgg la. ndeysaan ndeysaan. amin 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 barke sëñ Tuubaa. amin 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 waaw mat na ko de ndeysaan ndeysaan. ah lii tey kay damay fay bor bi tey damay fay bor bi. ndeysaan wallaay fii la waree ñun la war ndeysaan. mu ngi noonu di ziar taximaanu Serigne Touba yëpp moo xam ñi gont la am ñi xëy ba wàcc am ñi ne ci tali bi am ñi nga xam ne maam ñi ngi dallu 88 628 05 54. ok ala jant ngi jooy wallaay jant ak suuf ak ñëpp a koy jooy maa ngi soxna Asta Mbàkke ak a wér loolu day dellu ci ñi Sëriñ Tuubaa doon wax ca xuqal bukaa gaa yi nga xam ne bu ñu fàddoo asamaan ak suuf da leen di jooy yi leen nit ñi di jooy xuqal bukaa ala saadaati amwaati tabki araadi alayhim kasamawaati wallahi di ci yaa soxna Ami Njaay moom Serigne Aliou ay dara Mbàkke ndeysaan ak Seex Daam Sekk ca kër Mbay Fall jàmbaari Serigne Aliou ay dara Mbàkke moom Daaru Musti 88 625 54 88 628 05 54 Baay Ibrahima Caam xasaay Serigne Xaadim Kari fàttewuñ ko ak bëgg Serigne Saliou ndeysaan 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 yaa xalilullahi woy sa ndaama la gett woon góor ña def nga jaama waaleykum salaam wa rahmatullah yaaram wallaay maa leen raw sëriñ Ababacar Sadiq wallaay fi ndeysaan ci amin barki sëñ Tuuba ñu bokk ñun ñëpp amin barki sëñ Tuuba ndeysaan dëgg la dëgg la ndeysaan sallallahu alayhi wa sallam amin waay waaw ndigal la wér ndax suñ ko soo ko toppee ca taarix wa iz qaala rabbuka lil malaa'ikati usjudu li aadama fa sajadu illa iblisa kon ñàkk jëfee ndigal foofa soo xoolee fa la dooree kon lu mu yóbbee kooka ndeysaan la getti woon góor ña defu nga jaama 88 628 05 54 salaamaaleykum borom sàngaay mbaa am nga tawféex
barki sëñ Tuubaa da nga koy am. sëñ Tuubaa duñ koy am. da nga koy am de. ndax sëñ Tuubaa day. moom yàlla rek ko tax a jóg. yàlla rek ko ñor. li may wax lépp yow xam nga ko. wér na. xanaa dama la koy gën a wax rek. dëgg la. ndax noo ko bokk. li nu bokk te mën na koo tàqale. kon maanaam ànd ko rek la ñuy def. barki sëñ Tuubaa. ndax yonent bi ne. sallallahu alayhi wa sallam. ba sëñ Tuubaa teg. ba mu fal ko jëwriñam. kon ñun war nañoo góorgóorlu topp ci ginnaaw sëriñ Tuubaa. dëgg la. ndax ñu dafay gore. soo gorewul rek bokkatoo. dëgg la. ñu daal mooy jaar bu baax a baax. ndeysaan. jaar soxla yëpp la di jaar. ndeysaan. te di leen ñaanal. ndax ñoom yàgg fi teel rek moo leen wax. wér na wér na. yàgg fi teel. maanaam bu mu ko defee. maanaam lépp loo xam ne ni nekkoon na ci ñun. sunu borom mënoon koo jéggal. dëgg la. ndax jéggalu rek la war. dëgg la. ndax mënunoo leen noonu dañuy dem àjjana. ndax àjjana ñun moomuñu ko. dëgg la. ci lu bind nag moom àjjana am na yërmande ci ñun. ak ki ñu ko garantil. ak ki ñu ko garantil muy Xaadimu Mustafaa. ndeysaan. danoo bokk nag. ci yonent bi nga xam ne nii. moom ci nun daal moom yonent bi daal lañ koo gëm ngir Sëriñ Tuubaa. ci. lu Sëriñ Tuubaa gëm rek gëm nañ ko. ndeysaan. maam Cheikh Ibrahima Fall la kenn du moom. sëñ jëm ci Cheikh Jëmb Fall. liggéey boobu ñu ko jox. mbégteem la. ak Sëriñ Tuubaa. ndax Baye Fall. liggéey rek. la xam. dëgg la. Cheikh Ibrahima Fall. liggéey rek la fi nekkee. dëgg la. moom nag lu baax lépp li fi wàccoon ci kaw suuf. dara demut. dañoo jël loxo ñu set ñu joxaat leen ko ñuy liggéey. barki sëñ Tuubaa. kenn du sunu murit ko ca Touba. ndeysaan. kenn du moom sunu xalifa bi. ndeysaan kenn du moom. Sëñ Muxtaar. barke alxuraan kenn du moom. mukk. sëñ Bamba. moo ñëwaat toog. dëgg la. ndax sëñ Muxtaar. ni muy doxee dafa baax. dëgg la sëñ Muntaxa. yàlla lay wax. yonent bi lay wax. ndeysaan. bëgg taalibe yi. dëgg la. sunu jub rek moo ko ñor. wallahi. kon ñun jub rek lu war. foofa la ne. barke alxuraan. loolu rek la ñuy yéene. moom ab Baay Faal la de. barki sëñ Tuubaa. ginnaaw maam Cheikh Ibrahima Fall la toog. jëfi maam Cheikh Ibrahima Fall lay jëf. ak ay dëgg. te ni mu doon Sëriñ Tuubaa. kon moom dem na. ndeysaan. nee na ku dem mu dem ku demul mu dem. kon ñun nañ ko topp waay. ndeysaan. alay góora lu wér nga wax. barke alxuraan nekk na ci jàmm yéen ñëpp. sëriñ bi day waaw. doxinu maam Cheikh la doon dox de. moom la doon dox. maam sëñ rawatina sëñ Muntaxa. sëñ Muntaxa déggoo li ma la wax. ku bëgg a am ndam ak tawféex waaw. ak mucc waaw. ak jàmm waaw. saxal ci ndigalam. barke Sëriñ Tuubaa. man de ku bëgg nag laa wax ku bëgg a am jàmm ak tawféex ak mucc saxal ci ndigalam. soxna Ndeye Diouf ca Ngor. waaw. ñoo koy siyaar bu baax a baax a baax. ndeysaan. soxna Xadi Géey fii ci waxi naan géej yooyu. ñoo koy siyaar bu baax a baax di ko ñaanal. moom njaboot ñu yàgg ci lool ci wér. amiin barke sëñ Tuubaa. barke Seexu Xaadim. amiin. sama góor gi jëwriñ ja. moom ci la dëkkoon ci géej yooyu. waaye bool bool la. nit ku baax la woon. ndeysaan. lu borom nag da ko yóbbu. ndeysaan. mu yóbbu doomu aadama yi. ndeysaan. waaye dañ koy ñaanal. kookoy Alaaji Góora Njaay borom Sangaay 88 la 628 05 54 sëñ Muntaxa fi mu ne fii la kon képp ku gore nekk fa déggal. ndeysaan waaw. tafaagaagal boobu day képp ku wuteeg ndigalam jombul dana la dal ci baatin barke borom Touba 88 628 05 54. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. yàlla nañu yàlla may ñuy jëfe ndigal te mooy tëndiku tere. barke borom Touba amin. barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. amin barke sëñ Touba. xam nga Baye Moussa. Mbacke Ball. Cheikhul Xadim lu mu la wax. nam la ko waxee. nawanee lay amee. ak ay dëgg. yow yaa xam yaay nangu wala nga ñàkk nangu. te borom mu yëkkati mbir. nga mel ni ku ko ciy jàppale.
soxloo ko sax dëgg la ndax lootul ci yëkkati mbir maanaam am ku ko ciy jàppale dëgg la waaye nga mel ni ku ci bëgg loolee jóg maanaam sax yëkkati ko lay doon maanaam jaamu gi ñuy jaamu suñu borom wàññiwu ko dara yokk ko dara ñàkk gi ñu koy ñàkk a jaamu wàññiwu ko dara ci nguuram ci nguuram waaye nag waaye bëgg na ab jaamam toroxlu won ko ni moo ñu moom képp loolay képp la soxla ndeysaan waaye yow it dafa lay dégg tuuti rek ndeysaan Baye Moussa Mbàkke Baye Moussa Mbàkke Baye Moussa Mbàkke bala toll nga koo xamante ni xaw ma nan laa la ko mën a waxee waaye moomatoo sa bopp daal ci taalibe yi dëgg la ndeysaan am na loo xamante ni fi mu ne maanaam mënatuñ la daal ñàkk parce que billahi wallahi taala yi ëpp naa am na loo jëmbat si ñun loo xamante ni pour nga dem duñ la déggati wala duñ la gisati ndeysaan dina doon loo xamante ni dina yéeme loolu ci ñun yéen a baax ndeysaan barki Cheikhul Khadim dëgg a baax ñu ngi lay ñaanal bu baax suñu borom kàttanal la wallaay wéral te sàmm la ndeysaan te leeral sa yoon nga bañ a gis benn ndox amin barke Sëñ Tuubaa ñu bokk benn pakk amin ñu bokk ndax fi mu nekk nii lëndëm na lii dundu dëgg te du dëgg bari na dëgg la waaye képp ku am dëgër laay rek te mën a mu lool te li dundu dara te du dara nga tegee ko nele rek jël fi nga xamante ni gars yi dañoo jël seen nattukaay teg ko foofu te du foofu rek suñu borom dina la dëgg la Babacar la xam naa bu baax a baax dama doon xaar nga këpp rek muy tur bu baax ak jéggalu ndeysaan wallahi alazim ñu la déggee tey su xol dafa tooyaat xepp dëgg la ndeysaan ndax buum bu ndaw bi sax kii nañ ci daal ba sonn man sax dafa ne woon xanaa sama waa ji dafa kiiwaat beneen maa ngi tuub déedéet ndeysaan waaye xam naa xat-xati jamono rek dëgg la ñu ngi tuub bu baax Baye Moussa ndeysaan dëgg la jaare mbokk taalibe yi yëpp di jéggalu bu baax ci kàddu yi wallaay wér na ndeysaan suñu borom def ñu dégg murid taarix amin barke Sëñ Tuubaa may ñu daal ñuy topp ndigal te bàyyi tere ndeysaan ndax seytaane rek mooy jafe-jafe suñu xol yi lu rafet mu jëm ko ñaawal wallahi lu ñaawal mu rafetal ko suñu bët bañ foole mooy dëgg te wallahi daal fi mu toll nii Baye Moussa bu sëriñ bi dimbaliwu rek daanaka dinañ tàbbi ci loo xamante ni ñu gën si ñun ndeysaan wallahi nag du jàmbaar nit sax waaye taw feexu waaw ñu ngi ñaan daal suñu borom daal sàmm ñu ndeysaan di sëriñ bi gàttandañu amin barke Sëñ Tuubaa wallahi laa jëm bu ñu gàttandawul du baax ndax lii lu dëgg suñu jamono toll nii te lu dëgg dafa bari bari na lool wallahi laa bari lool waaw yéen nag yéen képp yéen a ci mën a dimbali di jaajiwaat rek ndeysaan waaw di naamaat suñu jaadi yi te ndeysaan fu ñu romb rek daal di lu baax rek daal di doon dëgg la fu ndeysaan ñu romb safaan nag moom daal di koy moyu bu baax da nga baax rek ndeysaan jaajëf Baye Moussa tawfeex am ak ndeysaan kookoy Serigne Babacar Mbaye Ndiaye ndeysaan sama jëwriñ sama xarit ndeysaan li naan ku ñu tuddee nit nga jël ci moom jikko ndax soo toppee Serigne Mbaye Jaxate soo toppee ñu tudd Serigne Babacar ca mag ña toppoon Serigne Babacar Sarr ndeysaan ba ci Seydina Aboubacar Saddiq mi nga xam ne moo njëkk a gëm sallallahu alayhi wa sallam ca dëggoom nga ba am garaatub Siddiq ndeysaan ci dëggu ndax gëm gu dëgër ga 88 628 05 54 salaamaaleykum yaaram maa ngi tuub bu wér a wér ndeysaan dëgg la dëgg la amin barke Sëñ Tuubaa amin
amin barke sëñ Tuuba amin yaa rabbal alamin amin yaa rabbal alamin amin ndeysaan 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 dëgg la te yokk ko wér amin barke sëñ Tuuba amin amin ndeysaan dëgg la wér na sëñ Mountakha wax na ko de sëñ Mountakha nee na sëñ Mountakha nee na mu ngoog moo ko wax ndeysaan dëgg la dëgg la dëgg la déedéet nga leeral nga baaxee ma ko rek mooy buntab gannaaw ndeysaan du jaar sax ca pénc ma ndeysaan dëgg la ndeysaan ndeysaan dëgg la ndeysaan amin barke sëñ Tuuba ndeysaan amin amin barke sëñ Tuuba ndeysaan am na solo ndeysaan fu ngeen di sante Touba jokkul fu mu ne waaw dëgg xam nga lu mu bëgg domp sax ci sot la bokk jaar leen fi rek communiqué bi jàll fi su ko defee murid yëpp déglu ko incha allah tawfeex ndeysaan kuy sa jànkat boo ko ay ca moom ndeysaan di ko sant bu baax di sant waa jokkul gépp ndeysaan di sant sëriñ soppee sëriñ Xaadim Gay yëpp rek fàttewuma sëriñ Ibrahima Mbow Pam Mbow ndeysaan ci Medina borom l'islam Couture kooku nag maay sangam moom daa bëgg ceeb ku toogee ci machine bi ndeysaan bu la ñawalee ba noppi li ngay bëgg ku toogee ci boolu ceeb bi nu ko raw lay def maa ngi koy ziar bu baax a baax di ziar waa kër ga yëpp ak waa barab ba ndeysaan di dem ba Kour ak Dior ziar mbokki taal bi fa nekk yëpp rek 88 628 05 54 88 628 05 54 ndeysaan ndeysaan sëriñ bi am na fulla foo ko toll mu toll la fa ndeysaan kon nag nañu delloo sax ci ndigal ndax fonk ndigal lël sa borom yi mu jaarale woon ci sallallahu alayhi wa sallam
moo taxoon Serigne Touba ni cas liggéey boobu bii mu yan woon ba am ci lii mu ci am xettali ñun ñëpp fas yéene xettali xeet bi ba keroog bis penc ndax dafa doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne dañ ko ni woon wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin 88 la 628 05 54 salaamaaleykum barki sëñ Tuubaa yaay ndeysaan wallahi yaay booy faal amin barki sëñ Tuubaa moo tax murid bu mag ba am la mu am akay dëgg barki sëñ Balla amin barki sëñ Tuubaa amin amin yaay ndeysaan koo koy suñu yaay yaa awa seen ñu koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax ndeysaan murid bu mag ba ak a bëgg maam Seex moom Baye Siyaaka Mbuub Baye Siyaaka woto bi yëpp da nga ko naan jàkk xam ne woto bu Baye Fall la barki sëñ Tuubaa 88 628 05 54 salaamaaleykum bismillah kooku yegsiwul 88 la 628 05 54 dem ba Pikine Jidda Thiaroye Kaw ziar le grand journaliste Pape Ali Cissé ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax mi ngi topp jataay bi ziar Serigne Saliou Diop borom xasaay Daaru Tanzil ndeysaan ñu ngi koy ziar bu wér-wér 88 628 05 54 bismillah Mbacke delloo ziar Baye Góor dëgg la ndeysaan barki sëñ Tuubaa amin amin barki sëñ Tuubaa dëgg la dëgg la ndeysaan dëgg la amin barke sëñ Tuubaa Baye Góor bëgg naa ci yow de ndeysaan waaw dëgg la ndeysaan dëgg la ndeysaan ndeysaan sallallahu alayhi wa sallam dëgg la ndeysaan dëgg la ah ëpp na de ndeysaan waxin la dëgg la déggin la laaj yàlla rek a mënta ñàkk ndeysaan dégg la dégg la dëgg la jërëjëf ndeysaan Mbàkke Balla bu wér a wér sax wér na dëgg la kilifa yi gën a mag rusu ñoo jàpp Lamp Fall toog di ko déglu kenn fekk leen fa barki sëñ Tuubaa oh dëgg la ndeysaan insha allah ndeysaan wér na alhamdulilah dëgg la
ndeysaan mënuma lim ñëpp mhm waaye ñoom ñëpp mhm maa ngi leen di ñaanal jàmm ndeysaan yàlla na leen ko saa borom di defal amin barke sëñ Tuubaa naa leen ko amin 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 maa ngi siyaare waa Lambaye gépp nag ndeysaan di siyaare waa Altulangal ma ah tudd nga sama dëkk ndeysaan di siyaare waa Jool mhm man daal waa Bawol gépp maa ngi leen di siyaare dëgg la dama ko seet na ci ñoom ndeysaan ndax yéen laa leen jàmm mhm te moom rek la ñuy am ndeysaan ndax nit ki li mu rek la yam dëgg la te ñoom suñ Bamba rek la leen ñëw dëgg la de maa ngi siyaare waa Sangaay gépp nag ndeysaan ñooñu waa kër maam Sandam ndeysaan borom dërëm ak ngërëm ndeysaan mi nga xam ne moom daa bëgg sëñ Tuubaa te yemalewu ko woon dara ba tax sëriñ bi cëralee ko lim ko cëralee 88 628 05 54 88 628 05 54 ndeysaan wallahi ndeysaan soppet maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp ma maam Cheikh noonu bu ma fàtte te fàttewu ko ci murit bu mag boobu ndeysaan ku jëriñ Serigne Touba moo tax ci murit saadix garaat boobu ndeysaan 88 la 628 05 54